Sonko demul ci palais bi rek ba ne Mara Niass nangam waaye ma wax la ñoom ñëpp wallaahi alxasim képp kuy xool daanuk Sonko wala ngay xaar torox tàngeeg Sonko wallaahi doo ko fekk. waaw loolu moo am sénégalais moo soxor da ngay jékki-jékki rek bëgg a peinture sa bopp doonub naar sax waaw lan moo tax ñun mënuñoo nangulante ba noppi yaatal xol yi. alors Sonko sonn na. tey sa confiance ci Sonko da nga ko teg ci. képp kuy wax ci Sonko sax yéen safaan bi rek ngeen di sol li tax du ngeen nangul Sonko lu baax nag. sëñ Ma il faut waaw Sonko daa war sa dugg ci palais bi. il faut qu'on te pose des questions. il faut nga waaw ba poser ay questions. ah non non du ma nangu question boo xam ne da ngay ñëw waaye lan moo tax Macky Sall nekk ci palais bi ah. palais de la république kenn gënu cee yàlloo président Ousmane Sonko mat na imaam mat na njiitum réew te bu taxawoon fii ñuy jàng képp ku gàgg mën na laa gàgganti mën naa nekk ca palais bi naafile kaamilu alxuraan bi ba mu jeex waaye yéen. li nga wax nii dama bëgg rek juste nga développé ma ci lan nga ko teg. moo tax gis nga yàlla nëbbu na leen mbir. teguma ko fenn fu dul ci gëm yàlla. Sonko mbiram nekkul ci ay takk ay suul Sonko dama leen ko waxoon bu yàgg nit ku gëm yàlla la. wax na leen ko bu mbir baaxee alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ala kulli haal bu naqaree alhamdulilah bi nga ma xam nga yéen kooku dafa waajal lépp ci àdduna. ñëw ci bi nihmatihi ñëw ci ala kulli haal ba noppi daal ne na ngeen gëm ne yan bii du woyof. d'accord man booba laa gëm ne Sonko dafa tàggoo bu yàgg waaye nit ñi li ma wax rek dañuy seetaan nit te duñ xam fi mu jëm ba ci lii xew tey ba ci lépp luy xew wax na ko day yegg si rek ñu koy dagg di dugal foofu nag la ma xaw a toppandoo. ma tax jërëjëf Sonko xamoon na ne day dugg kaso. yow ni nga ko xamee woon. Sonko xamoon na ne. biir palaasu Ndeye Khady Ndiaye dafay am coow xanaa man romb na ma waaye gis nga buur yàlla dëgg du daw ay nattoom. te yàlla sa xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko baa ma doon kami baal. gis nga Sonko. dafa gëm yàlla ba du daw nattu. bu doon it ku ab tappalekat la wala muy ruuf suul bukki ba tey Sonko nekkul Sonko ga ca pale ba kon waaye Sonko du daw nattu. tayit am na lu mu xam loo xam ne suñ boroom a ko koy xamal ba noppi suñ boroom am na lu mu ko nar ci moom moo tax mu teg ko lii yàlla amul jot bay jël rek diw di ko yàlla amul jot waaye ëllëg Sonko am na way woo xam ne képp kuy président de la république danañ ko bind ci loo xam ne danañ jàngale Sonko nangam fii ci biir ci biir nu mu tuddati école yi. ah bon loolu moo am loolu dana am. figure historique nga naan ma figure emblématique alors boo ko gis kon man bokkuma ak yéen li ngeen di gis nag yéen boo ko gis saa su ne nag damay gis li ngeen di gis ak li may gis ndax yéen li may wax du ngeen ko xam da ngeen may gis may kii nii rek ngeen di seetaan après ngeen fay seen téléphone toog waaye bis day ñëw ñu dagg ko yegg ci fekk sëñ Mara baal ma de sama kii boobu am na lu may tere bëgguma cee waxaat cee waaw. alors ñu dem ba tey je pense que. pour wax ci mbiru Sonko foofu laa koy jeexale rek. waaw li ma bëgg a xam mooy. jeexaluñ ko danaa ci ñëwaat de balaa jeexal xanaa yaa koy jeexal mbiru Sonko kay du ma ko du jeex. mbiru yàlla la. jeexagul daal jeexul de. xanaa ma xanaa loo ci jeexal. ci question yi laay wax ci question yeeg yëpp ci am du jeex. léegi ñu bari ñi nga xamante ne bii ñu ngi naan. tey mbiru Sonko fii ci Sénégal xale yi. dañ leen a liggéey. ñi naan xale yi dañu boycotté. alors que mais à part sonkoisation bi ci stade yi. xale yi wàccatuñu ci yow noonu nan xam nga dëgër xol mënul paase. say ndawi réew dem ci stade yi di la ñaan. nga ne kott fi nga toog maye woo. dëgër xol mënta paase liir bu ndaw bi sax gis nga nit boo amee yërmande. boo gisee ñuy jooy benn affaire ngay suñu njiit dag ñoo war a dimbali ci lii ñuy jooy. waaye dañoo jàpp ne loolu amut solo wala lii mooy pexe jeex na déedéet message la boo xam ne ba nga ko déggee bisu keroog ci nga waroon a jël ses responsabilités defal sa ndawi réew li ñu bëgg waaye ñoom dañ koo jàppe lu amut solo wala dañoo jàpp ne ñi koy def dañoo ñàkk fayda. d'accord te fekk ñu ngi leen di lancer message bu garaaw Macky Sall na moytu ëllëg wallahi alxasim jàmm lañ koy yéene mais na teg gi yërmandeem ci na dindi lii muy def doomu jàmbur yi bàyyi ñi ci kaso bi ñu ñibbi Macky Sall loolu nga war a def ku lay wax loolu la war a wax bàyyil ndaw ñi ñu génn kaso bi du seen kër nga bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi lii mooy dëgg
ay àdduna ñaara fi am dund wala dee da ngaa war a bàyyi président Ousmane Sonko mu ñibbi këram loolu moo ëpp solo. voilà ay war dafa taxaw ci président Macky Sall. nga naan ma estal sama xol dafa jeex ci ndaw ñi nga tudd tax sama xol jeex. xam nga lu tax tey engagé wu. non damaa mas a bañ a engagé wu. man sa waay yéen da ngeen a xamut président Macky Sall bawal président Ousmane Sonko mu ñibbi këram te nga génn ndaw ñi ci kaso bi man dama am lu ma waxoon bu yàgg te da ngeen a jàpp ne waxi caaxaan la dama ne la Sénégal bu dee benn bakkan la barke yonent yàlla Muhammad du ma xaar ku ma rey sax maa rey sama bopp Serigne Saliou rek laa gëm te loolu la ma jaral man nga naan ma engagé wu man damaa mas a bañ a engagé wu man damaa am dara ci Pastef. d'accord man nit musumaa jox 1000 francs dama la ko jox addiyey Pastef wala nangam musumaa lekk addiya damay liggéey di doyloo sama ñaq di góorgóorlu kon man damaa faale leneen ak leneen nga naan ma ay ca ay war da ngeen a xamul rek wax nga ma ko léegi en off ay war taxaw na ci président Macky Sall ay nit yoo xamante ne bi dañ koy war ngir dem feneen mu nekk nag ñoo xam ne soit bu ñu ko waree dinañ dem Pastef wala dinañ dem ci yeneen parti bëgg naa quand même nga leeralal ma par rapport ak yooyu lay war parce que ci wàllu seet waaw du ñu nattable sa xam-xam du ñu nattable li nga xamante ne bii yàlla may na la ko ngay gis lu ñëwagul war yooyu naka la dem yow man sax wax yi Macky Sall ak puisque xam nga lu tax man bàyyil ma focus ci Sonko rek Sonko aussi waree puisque man tamit mënumaa dëkk di wax ak nit di ñaan ba pare di ko gis yoo xam ne bàyyil noonu rek gaa yi di ko seetal waaw gaa yi dal ci bàyyil noonu rek nañ dem laaj ma leneen dimbale ma seet gi wax naa da nga koy ñaanee Macky Sall seet gi yow dañ dem rek man am na loo xam ne mooy toog di ko ñiital gaa yi sax léegi ma wayee di man dëgg yàlla damay ndax mais dëgg la. te ko dimbali seetal ko. non man. Macky Sall est-ce que dafa mel ni xamatuma li ma yor nag man. seetalal Macky Sall koo xam ne yow jàpp na sa waay na ko coppet dugal ko ci kasa bi jàpp say ndawi réew yow li la fi dese bareetul wala ngaa rafetal dajalewaat sa peuple ñu tàccu la nga dem ci dem bu sedd Amadou Sall ëllëg du am fenn sens interdit mais lu mu bëgg a def ko xoolal Amadou Sall wër ta xat Sénégal dafay war a toog parce que suñu moroom la ñu ànd di jëflante teraanga te looloo war a am Macky bul yàq way woowu mais mbiram jaxasoo na de mbiri kan mbiri Macky Sall sama yoon nekku ci man mbiri Amadou Sall sax ma gënal mbiri Macky Sall boo may laaj ma ci Amadou Sall comme doo seetal Macky Sall Macky jàpp déedéet ko bul ma wàcce waaye xam naa nag daa gis ma xaw a nga yéeg moo tax muy moom foo ma tempéré jataa bi sama waa baax da amul problème mais fi may tëjee seet gi mooy ci wàllu Ousmane Sonko aussi am na ay wor ay nit yoo xam ne def na leen ay maire sax wala takkal na leen ay ndomba tànk tey jëlee ñu ngi ci tànk yi war ko wala ñenn ñi war nañ ko ba pare waaw xam nga loolu moom dafa yàgg ci àdduna man Sonko Yewwi Askan Wi bu njëkk ba damaa taxawoon daal ne Sonko dafa mel ni lim am xamu ko coalition mënut a ñàkk ci politique waaye nit ki boo koy gisal tuuti man Cheikh bi Sénégal coow li dafa bari ba xàmmewuñ dëgg man dama doon toog man nañ arrière cassette bi man li ma waxoon ci président Ousmane Sonko yàlla suñu borom musu see mooy benn saa te lépp yegg nañ ci waaye booba coow li daa bari te xamuñu liy dëgg te bi ma ñëwee dama ne leen wàllum seet ak wàllum ñaan yàlla danaa ko yóbbu foo xam ne yëf yi mus faa yegg wallaahi dëgg la ñëw wane ci sama ay preuve ci kattanug yàlla suñ borom di ma ci suturaal waaw ku mel noonu nag bu gisee mbir cheikh bi ak ñuy war a wor ay nit man wax naa lépp dëgg la am na dëgg sërëx yoo xam ne nag gis naa ko te du ma ko wax yii ci état bi la yii ci fee man fi mu ne xam nga lu may def dama naan tekk rek àndandoo fa ak sénégalais yi déet waay sëñ bi wallaahi am na lu ma gis ci palais bi ci boroomu tëni ci biir palais bi dama naan tekk toog